أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظهر mbokk yi ci yàlla yéen waa daayiratul ihsaan seen mbokk seen soppe seen àndandoo ci yàlla Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee ci Cheikh al-Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen nuyób lislaam waaye nuyób liimaan nuyób lihsaan te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñëwaat nañ ak yéen beneen yoon ci suñ dars yi nga xam ne moom lañ fi tàmbali woon muy jàll ci groupe bi daayira bi ñu bëgg a continuer tey ci dars yi ñu tàmbali woon ci matnul ashmawiya nga xam ne amoon nañ ci fukki dars ak benn suñ darsab tey bi insha allahu tabaraka wa taala mooy nekk suñ fukkeelu dars ak ñaar ci téere bi ñu ngi woon tamit ci ngëneeli julli tey nag ñu bëgg a jàng ñaan gi nga xam ne moom la ñuy wax al qunuut nag buñ ko waxee ñaan la goo xam ne dañ ko indiloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama muy ñaan goo xam ne yonentu daan na ko jàng sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee ci ñaareelu rakkam ci julleg suba ba jàng fatiha ak saar ba pare ñaan gii di xunuut moom la ciy teg soogaru ko xunuut nag buñ ko waxee mooy toroxlul borom bi rek mooy ñaan borom bi ak toroxlu ko jaam bi buy ñaan boromam di toroxlu googu muy toroxlu loolu mooy xunuut rek léegi nag baat yi nga xam ne moom lañu indiloon yonent sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi utee nañ ci am nañu ko jàngalee neneen jàngalee yu utee waaye bii nga xam ne ni moom lañ ci bëgg a jàng ñun mooy giroot ci li ëpp ci téere yi nga xam ne mazhab bi ñu nekk di mazhab imam Malik moom la ñuy jàngalee te mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhaafu 'adhabaka al-jidda inna 'adhabaka bil kafirina mulhiqun mu ne kon borom téere bi ne wal xunuut mu ne wa huwa moom xunuut mooy baat yi allahumma yow borom tur yi sell yi ak melo yu rafet yi noonu lañu ko daan firilee ñun ci daara ji daaray Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñoom noonu lañ koy firee am na nag ñoo xam ne dañu wax dañ ko firee rek comme baat bi allahumma yow buur boo ko firee noonu it baax na allahumma yow buur allahumma li fi nekkoon mooy yaa allahu yaa googu moom lañ soppi mim gi moo tax doo mën a wax yaa allahumma
ndax boo waxee allahuma rek wax nga yaa allahu ba pare. allahuma yow borom tur yi sell yi ak melo yu rafet yi innaa naka ñun nastainuka ñu ngi sàkku ndimbal sa wa nastaghfiruka te ñu ngi sàkku njëggal sa te mooy nga suturaal ñu ba duñ tàbbi ci dara loo xam ne danañ la ci moyee. wa nuuminu te danañu gëm te dëggal bi ka ci mbooleem kaawteef yi nga xam ne dañuy tegtale sax xam. gëm nañ te dëggal nañ mbooleem kaawteef yi nga xam ne ñu ngi tegtale sax xam te loolu mooy mbindeefi yàlla yëpp. mbindeefi yàlla yëpp dañuy tegtale xam ak yàlla gi. wana tawakkalu te danañu wàkkirlu alayka ci yow. suñu mbooleemi mbir ci yow lañ ko wàkkil. wanus nii te danañu taggee alayka ci yow alxayra xiw kullahu léppam. mbooleem xeeti xiw yëpp yow lañ koy taggee. wanashkuruka te danañ la sant ci sa mbooleemi ay xéwal. wala nag furuka te duñ la weddi mukk. wanax nau te danañu toroxlu la ka ñeexal la. wanax lau te danañu summeeku ci mbooleemi diine yi nga xam ne diinaay neen la diine woo sa diine ndax yow sa diine rek ay dëgg lépp lu sa diine neen la. wanatruku te danañu bàyyi man képp koo xam ne yeg furuka dana mu weddi la. képp ku la weddi ñun banañ ko seex ñoom moom dara amuñoo moom benn affaire. duñ jikkoo ay jikkoom, duñ ko roy ci wax, duñ ko roy ci jëf. ñun wax yu tegtale gëm la rek ak jëf yu tegtale gëm la rek lañuy topp, moom lañuy roy. allahuma yow buur, maa ngi ne allahuma yow borom turi sell yeeg mel yu rafet yi. iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamoo, wala ko ngir yow rek nu salli la ñuy julli, wa nasjudu tey sujjóot. yow rek la ñuy jaamu te yow rek lañuy jullil, yow rek la ñuy sujjóotal. wa ilayka jëm ci yow rek nasaa la ñu doxuñ jëm ci kenn ku dul yow. wa naxfidu te danañu gaaw, danañu farlu ca dox ba. narju ñi ngi yaakaar rahmataka yërmande sa ndax sa melo la. wana xaafu te danañu ragal azabaka sag mbugal ak jidda bay aji dëggu. ñi ngi ragal yi tamit sag mbugal ndax lu ñuy gaañ la. inna azabaka naka mbugal sa mulxiqun aji xégal doxadi la ak toroxtànge bil kéefirina ci way weddiña. mu ne wal xunuutu xunuut laa yakunu du nekk illaa fi subhi lu dul ci julleeg suba xaasatan dong. wa yakunu te dana nekk qabla rukoo i njëkk rukoo ga. waxu woote moom xunuut sirrun dégg nga ak yelu la, dañ koy yelu. kon ñu yem fii ba beneen daras bi di ñëw insha allahu tabaraka wa taala. ñu jàng tashahhud. allahumma salli ala sayyidina muhammadin baaqil maa ughliqa wal faatih maa sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi wa sahbihi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.